say ba tey ci réew mi ngeen gërëmu leen waaye na ci télé bi nekk di fi say waaye wax ko balaa ñoo sori ka yéen ci kër fii moom li ñu teg ci célibataire waaye nag Adama Ndione lu muy xaar xam nañ ko maye Samira lu muy xaar nañ ko maye Xadisa lu muy xaar nañ ko maye Rokhaya Fama nañ leen maye ñoom xaw ma nan ah Salma Salma kay dañ koy maye ñoom maa lu muy xaar baax sa yow tànk gis nga doom ak Myriam Fama Rokhaya Lalla ñooñu ñëpp dañuy may dañuy may ba may wàllu mbir day firi gañ ci man ñaan mën a gis lañ ko may dañ ko may baax ndaw réception mais dara ba tax a ca place bi waaw su yëg na ci koñ bi waaw man la gañ si waaw dañ may takk man la may loolu dafa neex loolu ba nag dañ leen di may kay xam dañ laa dégg baax gars yi ñoo bëgg gars yi xale waaw dañuy may de bu yóbboo woote bu ñuy changé mën ngaa woote keneen waaw Guèye waaw waaw ndeysaan dëgg la mais moom maa ngi dégg seen annonce bi ngeen wax waaw yow may de ñu may la kan may la ma koy sëg waa kele war na waaw kele war na wax ak moom de mooy yow nee na kubal na bëggoo ko waaw waaleykum salaam kooku père ma ngóor père ma ngóor borom caari géej dañoo conseillé am nag waaw anam bi yaa ngi koy dégg waaw ko di bëggoon ay ma ñor waa père yow sans inverse la waa yow dafa naa non yàqale moom loolu dëkk da ngay wax day wax alimat doo seet pour dal du gën a dal ñu tax alim waaw waaw père ma ngóor waaw loolu bëgg après ma ngóor moom gën alima ngeen ñoom père ma ngóor moom pointiram 24 mu bëgg sa 45 mais du ma la 45 waaw du ma la loolu du ma la allo waaw Max Mbargane waa télé bi dugg nañ nag Max Mbargane jaajëf waay naka yi tey alhamdulilah takk sagar ci kat Samira man waaw mais kii Max maa ngi lay xam moo koy waaye Max waxuma dëgg mu ne sama coiffure laa ne dama wax nii Max da ngay taxaw ci seet bi carrément nga xool sa bopp nag doo ko wax mais bu tëbee na Samira vraiment doo fekk dégg nga ne takk sa cari bi maa ko takk ngay gën a wax ay Max Max rek laaj kenn du Max Max lay allo waaleykum salaam kooku Thiam Antan la Thiam suuf ko bëggoon roxe mu ndaw waa Thiam gis nga toll roxe doo seet ak Thiam mi xeebul dara de bu nga xamante bëgg waa am problème waa Thiam bi waa Thiam mi dem waa Thiam bi ma dina lu baax dina de waaye Thiam roxe waaye alors yow kay mu ñëw ça va alhamdulilah non ci xamuñu date bi xamuñu date bi pour bu ñu def wax dëgg ma lan mën na dégg moom takk yi tax bu ñëw non man Thiam deful ko ay man Thiam nii waaw kala aleykum salaam kooku sëñ Samba Ndiaye sëñ Samba Ndiaye nga wér yaram borom xob yi wallaay mooy borom xob kii ku ko topp fañ baax na mu lay sant di la gërëm baax na lay sant di la gërëm loolu ko li nga def wallaay amal bi tax ñu waaw do ko jaxlo non ngi pande ni lan la man taw ku wax ko lan la da ka ma xam nga la bu dee sa kala ya bu dee sa kala ya ba baax na ka sa bu ne la di ni way ya di ni do xay lay way la la rek di ni la rek way tam bi leer yaram ni mo mel way yaram ni mo rek de ko mel day joxe Amérique yi ñu ne la de man sama no sa wétu ci dal day waxtaan quoi mënu nga jël ñaar xob loro ñaar ko suñu yaay billahi xol boo ko defee dina ma jël kay am benn góor da koy sax waaye may ma laal man nag sa laal amoo garab bu guddee mun ma laal boo ma ko may maye nga jël ngeer wala ko loro wala ko bu dee xale wala ko xob papa wala ko ci daal di xale ci boo xamante ni bu yow tàllee dama ko jëm biir daal ko songal jëm daa gën a laal sama ñëw yaram ni si sama ñëw dama jaxal la
waaw ay yàlla soxal keneen njaay loo njaay ay njaay loo njaay waaw man njaay loo njaay waaw daa sama jox ak kii loolu moom dëgg la nee na benn ngoon moom kese ñëw ci télé bi dafa góor moom dong bu ko waxee day laajte waaye loolu ci at moom gën a bëgg rek waaye dina ko gis na kuy bëgg garaaw léegi yow su waa jël kenn jël waaw dina gën a ba ala bëgg moom xam naa noonu kan nee dafa war a tàggoo rek ndax ay góor la télé bi waaw waaw mu bari nañ fi sax di faama faama bu seen xewal muy yow ah te yow papa boobu sësal la mooy yow mais lu yow yow mën na ci nee ma dama laaj sa baay dafa yaa ñaata am xam nga nag ba baax léegi xam nga ñu sëdd jëlal kii jëlal sàmm ma jël kii mu jël mu ñaan sàmm waaw jël sàmm ah il faut ñu mën nañoo mel xam nga ma takk il faut ma dem ci Père Samba Ndiaye mu may reen man doon waaw sàmm man jël ko rek ñu yaa ma xamal man wala solo ok maintenant lii doon yaay sàmm dama bu biir wax may wax biir waaw ba biir bi yow sax biir lan mais maanaam bi dàq ci ñu mën a yëpp mooy kele doon kele doon ñu gën ci ma sant la ma tàmm yaa tudd ba la après ñu ci biir xew yi waaw day mel ni maa yow mais day ci waaw nga dëkk moom mel day ci naan ñu mel day ci naan la kele doon